mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi nam piki man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane ñii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis mi nam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir mi nam bi nga xam ne moo ne Pikine ca tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi biis yi nekk dootoo leen ko defati ay mi ndam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko dootu leen ko defati bégee yëngal ennemi maa koy yëngal. waaw mi ngi fi fanaa mi ngi fi dara jotu ko mi ngi ci jàmm Ahmed Bousra ba mi ngi fi mi ngi ci jàmm bu baax ñu ngi ci jàmm dara jotuñu waaw am nan keneen beneen dëkkaale tamit am nan ko xam nga beneen néeg bi mujj naa koo luyee waaw benn pël laa ko luyee waaw ardo moom tamit ku baax la de li mu fi wonee gum de baax na waaw ñu ngi fi amuñu benn problème ñu ngi sant bu baax kay
ñun ko yow rek la ñuy xalaat ba yaa ngi ci jàmm ak kooru Ndakaaru waaw baax na di nga ñëw fan yii waaw baax na ah na mën nan la de sa kër gi de na mën nan la nag Gaye Ndioro waaw baax na waaw xanaa dina ko dégg waaw d'accord waaw baax na amiin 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 waa kay baax na waa kay ñu def noonu waa Ahmed Bousra Ba kaay man waa yow laa wax kaay di ko toogal ni Ahmed Bousra Ba man maa la woolu woon bëgg waxtaan nag ak yow tey yaa ngi may dégg waaw yaa tuuti waxtaan bi ba jàmm de waxtaan bi ma lay doyee jàmm la du jàmm jàmm de du jàmm jàmm la du jàmm ah kon nag léegi nan waxtaane ak jàmm rek xam nga lu ma bëgg yow xam nga ne dama laa luyee sama kër gi jàppee la comme ku ma bokk ndey ak baay boobu moom dëgg la lépp looy def ci kër gi nag lu ci bari ump ma àgg si na sama nopp bi ci lu rafet wala ci lu ñaaw ma ne la xam nga bu baax li ma lay wax sama kër gi nag su ma la ko luyee dama laa jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay xam ne rek war naa laa mën a luyee sama kër gii moo tax ma luyee la waaye nag luyee la ba pare ngay def loo xam ne neexuma loolu moom duma ci d'accord ak yow man yaay tuuti kan moo la jaxase ak man dama ne kenn jaxasewuma ak yow li nga def laa dégg maa ne pël bi moo ko jaxase ak yow yow ndax ba mu ñëwee fi tey man amul jàmm moo ko fenn moo ko wax wallahi la gis nga wallahi la bu ñëwee dana ko rey tey ci kër xam nga lan laa la bëgg a xamal pël bi sa yoon nekkul ci moom yow xanaa danga koo fekke ba nga naan moom moo ma ko wax man ni dama xam ne moom dafa sos waxulu la dara damaa bëgg laa la wax déglul bu baax li ma lay wax tey nag laa lay mujj woo ci sama saal bii di wax ak yow dama laa luyee jàppee la comme ku ma bokkal ndey ak baay teraanga bu nekk ma séq kook yow yenn saa yi sax di nga ma ameel boru luyaas ma baal la ko rek ngir yàlla kon nag li ma bëgg ci kër gi moom danga koy def kantaan nag ma bàyyi la ci sama kër gi di dem ma fiy dégg yeneen yoo xam ne bëgguma koo dégg tey lay dakk tey lay mujj yaa ngi may dégg bu baax leneen lu ma fi déggaat ci sama kër gi di nga ma abal leneen loo fi def sama kër gi di nga ma abal ci biti laa wax ma ne xam naa sax ki ko wax ardo moo ko ñëw moom moo feneen wallahi de gis nga boobu fenn rek lu ko man ko fenn bëgg yàq suma diggante ak yow waxul dëgg la ko wax man daal foofu laa yem waxul dëgg moo ngi nii ardo mi ngi nii moo ngi nii kii moo ko fenn moo ngi nii yow koy wax dangay fen man yaa ko fenn de ko ak tuttu fen ci yéen la fen man yaa jumare yow ku ne xam ne yow fenn rek la ko def yaay tuut da ngaa luy kii mu may wax dangay fen man yaa ko fen ko wax dangay fen man yaa ko fen rek man yaa ko fen man xamle ko xamle ko man yaa rek ko wax man yaa ko fen